combat bi Takké Youssou Ndour combat spécial ba Takké Youssou Ndour ndeysaan waaw waaw gannaaw ba ñu toogee 10 minutes ndeysaan sifflé wuñu combat bi ndax problème lumière ñoom ñaar ndeysaan Youssou Ndour ak Takké Youssou Ndour ñoom ñaar ñëpp ndeysaan ci défaite la ñu jógee Youssou Ndour Lebu gi Takké jóge Diamaguène Sicap Mbao ndeysaan écurie Lamsar ñu gis Siteu dar ko Takké ki ko daana ngi ci ginnaaw ndeysaan di rax ci Lac Rose muy Papa Ndoye Youssou Ndour ak Takké arbi nee na leen ñu bëre ndeysaan Takké ak Youssou Ndour Youssou Ndour Lebu gi ak Takké ñoom ñaar ña ngay lewetoo kurpeñ jogagul congo amul ndeysaan Youssou Ndour demee na wet Takké ngi direegu ne tekk ndeysaan ndax day déclenché wuti ko am déet ndeysaan ñoom ñaar ña ngay lewetoo ña ngay dammantay baaraam Youssou Ndour Takké même na daw wuti ko Youssou ngay dellu ginnaaw Takké door na jàpp na kor jàppante nañu ñoom ñaar Takké jàpp na Youssou Ndour ak Takké jàppante nañu ndeysaan ñoom ñaar Takké ngay jéem a door fàq na ko loolu jeexalul combat gi Youssou ngay bëtt danga ko wër ndombo Takké caxabal na ko Youssou Ndour a koy wëri ndombo Takké daan na Youssou Ndour am déet mbot na ko Youssou Ndour ak Takké arbitre lu mu wax Takké daan na Youssou Ndour daan na ko jël bu amul benn werante